asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj wàllum bayra njaay ak kuy jaay tam jaay bi taw a jar. yàlla yi moom àjjana taxu leen a jóg ngërëmal yàlla rek leen tax a jóg moom taluñu àjjana kon nag xéwal gaa nga foofu xéwal gaa nga foofu waaw kon te du nége du ci nége foofee. waaw wàllum bayra njaay bëri na lu mag ñi dañ ci jëfandikoo. tey dina am yu ma ci joxe yoo xam ni képp koo xam ne suñu borom dogal na ni ñu ko koy waxee mu jëfandikoo ko noonu. la muy jaay dana amu ak njarata te dana amu tono. incha allah bu fekkee tey jii nit ki dafa fexe. wut deru bukki. wut suufu marché fi nga xam ne moo gën a xumb. mu wut suufu jàkka. mu wutit suufu armeer. bu ko defee. yooyu yëpp nag mën na ko wut benn jour mu bàyyi benn àjjuma rek mu dem ut yooyu yëpp. ndax armeer souvent àjjuma la ñuy ëpp ni dëgg la bu ko defee mu jël. loolee daal di koy def si benn butéel bu ndaw. daal di wut sungufu waswasoor. tuuti mu def ko ci. bu ca noppee mu daal di wut sunguf si ñaan timin timin mu def ci tuuti. mbaareen ba mu def ci tuuti. su sa noppee mu daal di wut sungufu or ak sungufu xaalis. mu def ci tuuti. bu ko defee nag mu def ko ci butéel ba. daal di wut parfum bi nga xam ne moom la ñuy wax bintu sodaan. mu def ci tuuti. mu jël loolee di ko yëngal bu ko yëngalee mu raay ci loxoom. raay ci xar kanamam. doo di xëy. bu fekkee nag njaay mi dafay soxla nit ñi agsi ba ci place bi. soxlawul nit ñi di ko commander comme am na koo xam ne njaayam nañ koy commander mooy kiy jaay ci internet. wala ki nga xam ne dafay toog. si place am waaye place bi taxul sax daf ko tuddee place waaye commande lay ëppale ñu jaay kooku day raayu rek bu xëyee. waaye ki nga xam ne te léegi looloo bari. moo tax bayra njaay léegi dafa comme kii faaw nga defal ko côté boobu. côté kii bëgg commande li muy jaay muy gaaw di génn sa loxo. bu fekkee nag dafay soxla nit ñi di agsi si place bi boobaa day jël loolu tànq ci wis ci bagage yi wala wis ci si biir place bi. wala bu koy raayoon na taxaw si place bi mu raayoo ko fa mu doon di toog si place bi. incha allahu taala bu xëyee. nit ñi daañ jël si bagage yi. dana ci jaay ba noppi njaay ma dana ko jural ak bénéfice goo xam ne dana ne déedéet. ndax armeer lu fa waay indi fa nga koy bàyyi muy ay sën. ay sën ku ci loo fa indi danga ko fa bàyyi. dégg nga ndax kenn du indi moom néew ci armeer di ko yóbbuwaat. waaw bàyyi foofu rek nga koy bàyyi. dégg nga marché kuy jub di wuti ji dara. ca marché ba nga ko yaakaar a fekk. dégg nga juma ak jàkka nit ku fa dugg ak loo am dara ya da ngay noppi ngay déglu. dégg nga waaw bu dara tàmbalee nga jublu comme ni say morom di ko defee sa dara ja dootu am njariñ. dégg nga waaw bërëb bu wàccee sa bopp la. suuf yooyu moo waral mu cay ànd. li di timin waswasoot moom minti fonction la. timin moom wàllum ubbeeku goo bëgg mu barkeel na ca ànd. waaw kon yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo. li gën a seer nag ci doomi aadama yi ñu koy wut lool muy or ak xaalis. waaw moo xam xaalis bu mën a doon moo xam suñu xaalisu foo yi muy xaalisu bii wala xaalisu bi nga xam ne mooy xaalisu pièce yi. waaye xaalis daal nit ki daf koy wut saa su ne kon yooyu képp ku ko boole di ko raayoo. bukki ku ko xam-xam bayre ku ko xam-xam bayre macha allah day am wërsëg bu baax a baax moo tax mag ñi li ñuy jàngale ak li ñuy jëfandikoo dafay doon yu yomb. nit it tey bu yàlla dogalee mu mën ko. na xool ku ko bindal. Hijri suratul Hijri mu bind ko. aaya bu nekk mu dugal ci yarjuuna tijaaratan lan tabuura. yarjuuna tijaaratan lan tabuura. dégg nga mu dugal ko ci aaya Hijri yëpp. bu paree loolu mu jël ko mu def ko téere loxo. am na nag kilifa gu ma mës a gis noonu la ko bindee waaye ni mu ko bindee dafa metti loolu la bind ba noppi. bind ko 114 fois mu jàpp jaameem. jàpp it saar yi nga xam ne ñoo nekk ci Alxuraan.
mu jël ko di ko sangoo waaye ubbeeku yooyu dafa am doole yooyu mën ngay jaay di jaay daanaka loo yoroote rek nit ñi dañ koy bëgg a jënd dégg nga mën na ëpp lool na ngay jaayee dégg nga mun na fa nit ñi yem am na bu ma nit ñi daan laaj mooy jën yi mësoon naa ko defa benn dama koy fàtte chaque jour xool ko 61 jën 61 la ko moom 62 nga bind saar boobu saar bi 61 aay la aay bu nekk si benn gémmiñu jën waaye foo ko defalee nit moom dana dem ba doyal bayle moom wàllum bayle mbooloo ci ak bërëb moom dana ko dem ba doyal bu bindee sóoratul jumaa mu daal di fexe jël ba deru bukki daal di koy ëwee sóoratul jumaa bi takk ko ci loxo ndeyjooram moom it noonu lay def dafay indi mbooloo bu baax deru bëy asafura deru bëy mu ëwee ko takk ko ci loxo ndeyjooram incha allah dafay indi mbooloo bu baax sóoratul jumaa nga bind ko ba noppi ëwee ko deru bëy takk ko sa loxo ndeyjoor dafay indi mbooloo bu baax a baax Bayre Njaay dafa bëri yoon waaw ñun biñ ciy jox ña ngi koy joxe 75 la waaye moom li ci nekk ay njariñ bari naa bari loo ci wax rek am na loo baax waaw tey moom émission bi daanaka suñu duggee si Bayre Njaay damay ragal sax wax ci lu ëpp ndax dama cee yor ay yoon yoo xam ni daanaka daal yal na yàlla barkeel te gën a yokk kon yooyu ñëpp mën nañ koo jëfandikoo te ku ko jëfandikoo yàlla na am barke bu fekkee nag yëkkateeku ci njaay sóoratu jumaa boobu da koy def dégg nga bu ko nit ki bindee daal di koy booleeg sànqalañ sangoo ko fépp fu mu nekk maanaam sangoo ko fépp fu mu nekk mbooloo dana ko ñëwal inshallah ña ngi wax si sànqalañ waaye tey bu ñu demoon uuti ji néegu xorondom ku bëgg nit ñi di ñëw te duñu daggal seen tànk ci bërëbam bu wutee néegu xorondom mooy suufu xorondom mu wut ko daal di wut suufu nguri dégg nga suufu wel asafura néegu xorondom ak suufu wel moom lay boole ak suufu marché mu jël yooyu ñett yooyu bu ñëwee ci këram mu daal di ut garab gi naan looro waaw mu boolee ko ci daal di jël loolu def ko ci butéel mbaa mu def ko ci soo di ci sangu ci biir place bi mbaa mu ci raayoo ci biir place bi ndax sangu du place yëpp nga koy mën bu fekkee dafa am ku muy jaayal ndox wala ku muy jaayal boobaa buy ñëwee di ko laal mën cee def tuuti parfum rek mel ni kuy parfum place na def nii rek comme misaal tey bu ma yoroon benn parfum damay jël day naxasaale rek comme misaal tey mu jëloon ne ni mel ni kuy parfum place bi xam nga nii dina laalaale sa jëm dégg mel ni kuy parfum place am rek parfum waale na boppam ndax léeg-léeg nga gis place yoo xam ne lal la mu parfum mu neex rek jàpp ñàmb rek bu ne incha allahu taala nit ñi danañ ko fa dikkal te danañ jaay nii ñuy waxee bayre rek am na yoon yoo xam ne ma ngi ñëw ci bopp bi waaye yooyu moom daanaka ñi nga xam ne la ñuy jëflante ñoo koy bénéficier moo tax daal sànq ba tey liñ commencé émission beeg léegi yi ñëw ci bopp bi yoo xam ne dama ne woon fan yee dama doon génn am fu ma doon dem ci boori Dakar kilifa woo ma ñu ci waxtaan di ci waxtaan mu ne ma lii bind ko dégg nga ba mu waxee li tax ma doy loo waxam ndax la muy wax noonu naan ma bind ko man dama koo xam laata mu ma koo wax waaw dama ko yàgg romb waaye doyuma woon en 100% parce que man noonu laa mel ci xam man moom nit mën naa romb ci téere xam-xam wala ma yomb fenn xam-xam gis ko ne lii de macha allah jël teg toog ay jamono ba nit wax ma wala ma toog ay jamono ba gisaat ko ci beneen téere mën a doyloo ne xam-xam bi kon wér na du ma tëb rek su ko ndeeku ci benn mbir ba noppi loolu taxut nag sama xel daal damay jël jëfandikoo jox nit mu jëfandikoo li ci ëpp ma jox samay nit ñu jëfandikoo suñu jëfandikoo duma leen ci laaj dërëm ñaar ñett fan ma woola laaj la fu mbir mi toll bu ne ma waaw macha allah maa ngi jaay rek wala macha allah di gis naa kaaraange ma ne kon baax bu fekkee ay mbirub kaaraange damay seetal nit bu ma gisee si yaram bi cat wala lëggéey wala nangam cat sax lu ci ëpp du ma ci sukkandiku waaye mu gisee si yaram bi yu doy waar rek damay xam ni affaire yi am na lu des dégg nga man noonu moom du ma ko doxee moo waral lu baree bari tey ma léeg-léeg ma gis ko moo tax damay toog ba si yàgg rek dara dikk rek nga jëkk saay rek gis ma arrêté lu ma doon def yëpp jël tag rek jublu ci loolu kase fekk déet loolu dafa fekk dama ko xamoon bu yàgg waaw damay toogaat rek loolu ñëw sama xel wala nit wax ca
mu xam ni lii kat waroon naa ko jëfandikoo kon barke ngi ci dégg nga asar noonu ngay doxee waaw comme du loo xam ne mu ngi nii waaye lu tangible nga ci soxla kon mbir yaa ngi noonu Bayra Njaay yi ci nekk dafa bëri yi ma ci joxe nii nag am na solo waaw am na solo trop sax trop sëriñ si it xam naa léeg-léeg ñu ne ma nga joxe fi loo xam ne daanaka day ëpp sax nga koy jàngale ci kaw waaye wërsëgu ñi may déglu ne nit ñi di xam loolu dégg surtout wàllum ubbeeku njaay ñoom fala seen mbir li gën a nekk dégg yal na yàlla barkeel def taw feex a xeewal ñi koy bindulu it booy bindal nit ki booy binduloo nit ki na nga ko jox lu am solo waaw yal na yàlla barkeel jërëjëf monsieur Mos man nag yi may wax nii nag awma jotu binduloo man ko fi bëgg Bayra Njaay ni 75 000 laa lay wax nga tàmbali boo amee doole mën na la jëlal bopp tan mooy 120 000 dégg bu nekkee sa doole am na ko lool ma ne la nga jël bu mag muy 215 000 yal na yàlla barkeel jërëjëf monsieur Mos waaw kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum Bayra Njaay ak it kuy jaay te bëgg li ngay jaay di jar di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon. Sëriñ Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw Sëriñ Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95